نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين. إخواني الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Tuuba Kër Mbir Ndaw waa daahiratu wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin nu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di bisu cant di bisu diine di bisu dollanteeg laabirante di bisu jokk mbokk di jaarale nuyoo yépp ci al imam sëñ Abdullahi Diop muy imam ratib bi mu nuyul nu imam sëñ Abdul Aziz Gaye di sëtu sëriñ Baara Gaye xarifaal ne ci dëkk bi waaye nuyu tam sëriñ Mor Cuun bu ségal di beral nuyoo borom dëkk bi di sëñ Ibrahima Thiam di ñaan borom bi dolli ko yàggal sunu kanam nuyu waa daayira bi yépp sëñ Ibrahima Thiam mii ko fi teewal ak sëñ Abdul Ahad Seck ak sëñ Fallo ba jaar ci sunu kóllëre sëñ Moussa Seck ak mbokk yin fi fekk ak yiñ fi fekk yépp rawatina sunu xarit sëriñ Maxtaar Lo dëkk fii ci dëkk bi sëñ Njaga ñu ngi koy yóbbante nuyoo di ziyaare mbokk yi fi teew yépp nag bàyyiwunu kenn boole nuyoo yépp jëme ko ci sunu kilifa sëriñ Muhammadul Muntaqa alxalifatul am li tariqatil muridiyya yàlla na ko borom bi yàggal sunu kanam dolli ko kàttan ak wér di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi mu séqal islaam di am mbégte lool wuy si leen waaye itam di yóbbante nuyoo ci sëriñ Fàllu Mbàkke mu sëriñ Ibrahima mi nga xam ni mooy xalifa sëñ Ibrahima Mbàkke mu Cheikhul Xadim xam ngeen ni barab bi sëriñ Ibrahima Mbàkke daf fi jaaroon kon buñ fi toogee di def lu mel nii wàcc nanu ndax leeru sëñ Tuubaa jaar na fi sëñ Tuubaa jaar na fi sëñ Ibrahima Mbàkke xalifaam mooy sëriñ Alxaaji Fàllilu ginnaaw bi magam ji wàccee liggéey niki daaw bi sëriñ Abdourahman Mbàkke ñu gënoon koo miin ci sëñ Daam Atta mu wuutu ko ci xilaafa gi taxawu njaboot gi taxawuin bu rafet di kóllëre ci man miy wax di soppe ci man di bàyyi ci man yàlla xam na ko su ma ko fekkee Amérique daf may wax saa boo xëyee ñëwal saa boo gontee ñëwal mënuma laa ñàkk a gis su ma ñëwee mu teg kafe mooy xel li ci loxoom di ma jox nu àndandoo toog di waxtaani sëriñ bi ba guddi jot mu ñaanal ma wëlbati moom sëñ Fàllu boobu relation la ñu séq lu muy def lu tam ci sëñ Ibrahima Mbàkke man lay woo sant ma ko ci wàllu waxtaan sëriñ Abdourahman may kilifaam te jiitu ko ku ne xam na ni mu meloon ci man télé yi ku ci mas a soxla waxtaanu sëñ Ibrahima Mbàkke day wax sëñ Ablaay na ma fa demal ndax lum ca wax rek mooy li wér maa ngi koy tudd sax far seen doom aksi di sëriñ Mamor Mbàkke sëñ Mamor mais di dugg ci doomi sëñ Xaadim la sëriñ Xaadim di doomi sëñ Ibrahima miinoon naa ko lool 2001 la wàcc liggéey
ndax sëñ Ibrahima bi muy génn àdduna 1955 njaboot gi fi bàyyi sëñ Abdourahman moo ci mag muy sëñ Daam Atta mu tudde ko sëñ Abdourahman Lo sëñ Daam Abdourahman Lo mi kenn ci jàmbaar yi sëñ Tuubaa yi. jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke Balla Mbàkke bismillah Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke bi muy dugg si mu ma fekkoon laalaguma tem bi sax may def ay seere ngir jëf ju rafet jiñ ma dégtal ni sëñ Ibrahima tegoon na tànk fii ba bëgg ci leeral tuuti rek bala maa dugg ci mawdon bi muy tem bi kii dugg si doomi sëriñ Xaadim Mbàkke la sëriñ Xaadim di doomi sëñ Ibrahima di kenn ci njabootu sëriñ Touba sëñ Touba yu wéejuram sëñ Ibrahima Mbàkke mu tudde ko yenentu yàlla Ibrahima alayhi salaam ñu ngi dalal sëñ Saaliwu jërëjëf Mbàkke Gay jërëjëf Gay maa ngi leen nuyu léegi rek jërëjëf Gay ñu ngi dalal sëñ Saaliwu Mbàkke sunu sang bu tedd mii mu sëñ Fàllu ñu ngi lay ziar jërëjëf Mbàkke bismillah jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke ñu ngi lay ziar bu baax bismillah Mbàkke maa ngi doon seere rek lu tuuti bala nuy jàll ci tem bi ci jëmm ju tedd ji tegoon tànk fii ci dëkk bi di sëñ Ibrahima Mbàkke waaw ku nuru woon sëñ Touba benn woykat ca Mauritanien ya ba mu koy woy dani Ibrahima al xillu qad naalal maqaama bila shakkin min allahi za jalbin wa dafu bala huwa al xalilu alladi la shakka anna lahu min qaadimi al mustafa siran yumaatilahu benn Mauritanien bi muy woy sëñ Ibrahima dani Ibrahima al xillu sëñ Ibrahima Mbàkke mooy xaritu yàlla ba Ibrahima al xillu qad naalal maqaama bila mu ni amee na maqaama bu wér a wér ci boroomam bila shakkin ci lu ànd ak benn sikk waaw qad naalal maqaama bila shakkin minallahi mu jële ko ci yàlla jërëjëf sëñ Moustapha Seck jànkatu xasaayid démb rek ñoo bokk programme ci dëkk bu ñuy wax defe naa démb 6 heures du matin laa fa jógee dëkk ba nu mu tuddati waa kuuc kër Ibra Jeng waaw dëkk bu sori la waaw waaw ñu ngi lay ziar sëñ Moustapha Seck jàngkat mu ne Ibrahima al xillu qad naalal maqaama bila shakkin min allahi za jalbin wa dafu bala mu ne sëñ Ibrahima yàlla da koo defaloon muy boroomu ñoddi lu ko soob ci nguuru borom ji waaye itam di boroomu giñ ku mu jiñal yàlla jiñal la sa mbir waaw mu ni huwa alxalilu lazi la shakka anna lahu min qadimil Mustafa siran yumaasilahu mooy xaritu borom bi nga xam ni amul sikki sàkka ni jële na ci sëñ Tuubaa secret bu ko nuróoleeg sëñ Tuubaa lépp sëñ Ibrahima xam ngeen ni mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi moom moo ci gane àdduna weeru safar loolu rek am na lu muy tegtale yéen ñëpp xam ngeen ni safar mooy weer wi sëñ bi génn dem ci tukki bi defal ñu liñ mënta ñàkk sëñ Ibrahima mooy sël ki gane àdduna ci weeru safar kon loolooy mission moom it moo toppaat jéegoy sëñ Touba demaat ci tukki bi Gabon ginnaaw bi mu gisee baayam ñetti yoon sëñ bi feeñu ko ci ay bërëb yu wuute ni ko demal àggale sama jéego ya ma dese woon Gabon ndax xam ngeen ni nitu yàlla pacte bi muy signé ak boroomam juróom-ñetti at la samaaniya hijjajin waaye sëriñ bi mu tukkee ñëw dafa manqué ñetti weer jox juróom-ñaari at la def bi teg juróom-ñaari weer manqué na
moo tax ñetti weer ya manqué sëñ Ibrahima la feeñu ni ko yaa ma koy àggaleel. te li gën a yéeme bis bi sëñ bi génnoon di samedi la sëñ Ibrahima génnaat di samedi te moom rek a gane àdduna ci weeru safar ci njabootu sëñ Touba mu jóge fi 1954 dem tàggu sëñ Fallou mii seen mag di sëriñ Touba sëñ Fallou ni ko sikkuwul borom barak bee la yónni waaye booy dem ji àggale ay jéegoom Gabon bu la benn xaalis topp bu dut boo faggul sa bopp bu leew rek ndax liggéeyu sëñ Touba bi mu la sant nga xam ne sëñ Ibrahima ci wërsëgu boppam la jël ci la financier tukkeem boobu dem booba génn yombul dafa laaj nga wut ay këyit mu laaj autorisation bu ko may laissez-passer pour mën a génn ci réew mi ñu laaj ko caution da ngay fay caution jënd sa billet caution baak billet bi 400000 1954 400000 la ci fay sëñ Ibrahima Mbacke booba ay millions la booy seet ak léegi mu jaare ji fu ñuy wax Tambacounda ba mu fa demee mu nga dar ci góor gu ñuy wax sëñ Ibrahima Amar fala dal ca Tambacounda ba mu fa jógee la jàll jël yoonu jiboli wi génn ji kaay ca Mali jóge fa jàll Jeema ak Kati jóge fa dem Bamako wàcc kër góor gi Mama Gueye jóge foofee daal di jàll Congo Brazzaville kër góor gi Mbay Caam la daloon Tabaski gi mu fa njëkk a def fukki nit ak ñaar ñoo nekk ci sàppe yi mu jiite leen julli juróom-ñaari tiijaana ca nekk ak juróomi murit gàtt wi mu leewatal ci Tabaski gi fukki ñetti junni la ko jënde 15000 francs ca Gabon mu jiite fa julli topp jéegoy sëñ Touba jël bateau bu ñuy wax général Leclerc moo ko yóbbu Gabon bunweli googi bi mu fa demee fa la fekk góor gu ñuy wax góor gi Samba Ndiaye góoru soldaar la woon goo xam ni booba sëñ Touba yi dem la gisante woon a sëñ Touba sëriñ bi ni ko dinaa fi ñëwaat man sëñ Touba àggale samay jéego ci beneen mbubb su may ñëwaat ñaan naa sama borom yaa koy seere di nga ko fekke booba juróom-ñeenti garabu mango fa sax sëñ bi ni ko juróom-ñetti yëpp dinañ dem ba dee benn mango dong des fi benn garab su boobaa lay jël siwaat Gabon su ma ñëwee dina la fi fekk di nga ko seere moo tax bi sëñ Ibrahima ay demaat 1954 góor gi Samba Ndiaye ngi am 96 ans téeméeri at yu manqué ñeent ba ko sëñ Ibrahima ne man doomi sëñ Touba laa mu ne ko yow sëñ Touba nga doo doomam yaay sëñ Touba ndax sëñ Touba ma ko waxoon waxtu sàngam ci place bi te mango yépp raaf na ba mu des benn garabu mango nii la ma ko waxe woon dinaa jël siwaat yow la mu àggale jéegooy sëñ Touba ñibbisi octobre 54 def fi benn màggal rek la fi def genn màggal rek ndax bi mu ñëwee ñetti weer la tawat moom sëñ Ibrahima sëñ Moussa Ka werekaan la waxoon téyel ma sama bunt bu fi kenn dugg kudul doomi sëñ Touba moo fi war a dugg di ma téye tawat ji may tawat tam ñetti weer lay doon màggal gi laay xaar bu jàllee damay génn àdduna sama mission mat na ci àdduna li ma doon defal sëñ Touba def naa ko kooku mooy sëñ Ibrahima bi muy wàcc liggéey dafay bàyyi sëñ Daam Atta mooy sëñ Abdourahman mu ngi ko tuddee sëñ Daam Abdourahman Lo ndax xam ngeen ni sëñ Ibrahima ak sëñ Abdullahi borom dër bi amuñu Sénégal néegu nday ndax seen wéjuru jigéen mu ngi bàyyi ko gànnaar sëñ bi dañ koo jox soxna Xaagiya Aydara ak soxna Fatimatul Kubra ak soxna Fatimatu Soxra ñett ñooñu lañ ko fa jox soxna Xaagiya ci la am soxna Aminata Mbàkke soxna Fatimatul Kubra ci la am sëñ Abdullahi borom dër bi soxna Fatimatu Soxra ci la am sëñ Ibrahima Mbàkke mi maamam moom mi léegi nag sëñ bi ni woon maam Cheikh Issa Dieng ak sëñ Balla Faali Dieng ak sëñ Daam Abdourahman Lo sama njaboot gi comme amuñu fi néegu ndey def naa leen ngeen nekk seeni nijaay sëñ Daam moo leen taxawu jàngal leen ba ñu mokkal alxuraan sëñ Ibrahima ku bari woon xam-xam la moo tax moom tam mu jëlaat doomam tudde ko sëñ Daam Abdourahman Lo muy sëñ Abdourahman taawam ka ca topp
mooy sëñ Xaadim Mbàkke xamoon naa ko bu baax 2001 la wàcc liggéey moo jur kii toog moo jur kii moo jur magam ju ñuy wax sëñ Baari ak ku ñuy wax sëñ Saalihu ak sëñ Jiili xam naa leen bu baax sëñ Xaadim moo topp ca sëñ Ndaam Atta ginnaaw bi am na ku ñuy wax sëriñ Maam Moor kookaa nga wàcc liggéey 1984 am na sëñ As Fallu mii nga xam ne jàmbaar la di ingénieur di borom xam-xam demoon na ba sëñ Saalihu dénk ko mbirum ndox mi Tuubaa ngir xam-xamam bu kawe man mii su nekkee Amérique su ma nuyoo damay wax bul dem toogal ku ñëw ci kër gi yow da ngaa xam bu baax ñu ñooy ñan yaa leen koy mën a wax toogal nga wax ñëpp suñu jaar-jaar fuñ jaar man maay toog yore waxtaanu biir Amérique léeg-léeg mu yeewee ma enveloppe boo xam la mu ciy def ci dollar kenn du xam nu muy toll ku tabe sëñ Fallou bàyyi la soppe la sëriñ la ci nun kon su ma ñëwee ñu ni sëñ Ibrahima jaar na ci dëkk bii ak wàccuwaay bu kawe boobu mu def ci yoonu murit bala may dugg ci thème bi war naa seere wax ci moom sëriñ Maam Moor nu ngi lay siyaar bu baax Mbàkke Balla bu yàggul am na cant goog bëggoon na sax ma waxtaan ko man waaye daa fekkoon boobu sama kàddu raw ma ci ñaari place yu xaw a sori looloo ma ca teree teew muy nit ku baax su ko defee thème bi ngeen tànn nag muy sëriñ Tuuba ak alquranul karim loolu thème bu ma neex la ndax sëñ Tuuba alquran ay léppam ndax moo waxal boppam moom sëñ Tuuba huwa xalilun wa habib lii mu'niyan an tabib yuhibbuni bihi yuhibbuni labib yatlubu xayral laqami ca jazbul xulub sëñ Tuuba nee na huwa moom alquran xalilun wa habibun lii bu ñuy seet sama xarit man sëñ Tuuba ak sama soppe alquran la mooy sama xarit mooy sama soppe kii nu wër nun ñëpp sëñ Tuuba nee na alquran mooy xaritam mooy soppeem lii mu'niyan an tabib mu'niyan lii an tabib moom laa doyloo moom alquran ba wutuma benn docteur kenn duma faj doo dégg ci lañ nettali ci sëñ Tuuba ko la wax bis ba ko docteur bi dee consulter ka seet wala di ko jox garab amul ci histoire parce que nee na moom li koy faj alquran la du ko génn mu ni kon alquran doy na ma sëkk wëlif may wut beneen docteur bu may faj man sëñ Tuuba bii ci moom alquran yuhibbuni labib mooy ku am xel te ñaw ku muus su ma bëggee bëgg man sëñ Tuuba ci alquran la may bëgg kon ku bëgg a xool nu la sëñ Tuuba jàppe xoolal ni nga jàppe alquran képp ku jàpp alquran te muy dëgg ci yow xamal ni sëñ Tuuba nangu na sa cofeel ci moom ndax ci alquran nee lañ koy sopp ku muus ci alquran la may jaar man koo xam ne nag yatlubu mu ngi sàkku xayral laqami ngën gi yoon wa gën a jub kuy bëgg am yoon wi gën a jub jàppal ci alquran sëñ Tuuba nee na alquran jàpp naa ko man sëñ Tuuba jàppin boo xam ni noonu la silmaxa jàppe tum tum ci olof mooy yat wi silmaxa di yore di ko jox njàccaar mu koy wommat sëñ bi nee na ni ma jàppe alxuraan noonu la mel maasikan bil kitaabi maska daririn bi yaddil qaidil basiril muini ca xasida ak inna ni ustu nee na man sëñ Tuuba aji jàppalaa maasikan bil kitaabi ci alxuraan noo ko jàppe mu ni maska daririn jàppuk silmaxa bi yaddil qaidil basiril muini silmaxa bu jàpp ci yatu wëy wommat wi njàccaar mu koy wommat di ko dimbali noonu mu koy dimbalee noonu laa bàyyeeg sama mbir alxuraan mu may wommat di ma dimbali tamassaktu bil hëblil matini mu rattilan loolu la wax ci asiru maanaam ngoy naa jafandiku naa ci buum gi nga xam ni mooy buum gu dëgër kenn du ko jàpp muy dagg muy alxuraan mu ni bu ëllëgee yowmal xiyaam sax alxuraan moo may musal ci lépp luy xeeti alkaandeeg perte dem ba mu yàgg mu ni alxuraan sax def naa ko muy sama xarit di sama soppe di sama docteur di sama banque ci lay fay ko mooy sama salaire moom alxuraan alxuraan tam moom lay tiitaroo su dee am na lu may tiitaroo alxuraan la waaye moom alxuraan mi may tiitaroo tam
mooy tiitaru képp ko am xel. yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi anta izzi wa mafxari anta jaahi anta kansi yaa faxra kulli labibin. yow mi nga xam yaay tiitaru képp ko am xel, di sama coffre-fort, di sama banque, di sama xarit, di sama soppe, yow téere borom bi. dem ba mu yàgg mu ni alxuraan sax far naa ci dëkkaaleeg yàlla, ci alxuraan laay jaar ba dëkkandoog yàlla, nekk jaar ci moom, maanaam dëkkaaleeg sunu borom. sunu borom tam dëkkaaleeg man ci alxuraan, ba pare man alxuraan ci lay amee sama dal. kitaabun, dégg nga nam ko waxee ca jaawartu, kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakkantu. loolu ci alxuraan la ko def. nee na tam yërmande sunu boroom maa ngi koy dagaane ci alxuraan. yërmande yàlla ci alxuraan laa koy wute. mucc tam mucc pour tay ak ëllëg ci alxuraan laa koy sàkku. ci minal xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi saxbi bi xaqin mubiinin laa yuaanihi min saabi ni kitaabun bihi narjoo min allahi rahmatan wa nan joo pare nañu ko yàq nag jànkat yi wa nan joo bihi dunya wa oxra min al karbi. nee na alquran maa ngi ci placé yërmande ji ma bëgg ci yàlla, ci moom laa ko yaakaar. ci téere bii di alquran ci lay sàkku mucce ci yàlla sama boroom ngir mu musal ma ëllëg, moom alquran moo ma koy defal. nee na tam ci jàng alquran ci la jaar ba am ci bànkam. ci jàng alquran ci la jaar ba yàlla boole ko ci siddiqoon ya ña dëggal. buñ nee siddiqoon ya nag lu dul nubbooba mooy ak yanantu prophétie. siddiq ya moo ca topp. siddiq ya garaat bu kawe la. seen sang mooy Seyduna Aboubacar Saddiq, koo xam ne dem nga ba yàlla dëggal sa lépp loo defa ci dëgg la. kooku garaat bu kawe la. siddiq ya lu kawee kawe la. te sëñ bi nee na ci sax ci jàng alquran ci laa jaar ba tàbbi ci biir garaatu siddiq ya. qiraatuha kanzi ca muqaddamatul amdah nee na qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi za sidqi. nee na jàng alquran mooy sama banque. qiraatuha kanzi wa jaahi mooy sama daraja. wa izzati mooy sama teddange. biha ci jàng alquran uniltu biha ci jàng alquran ci la ma yàlla am loowe ma amee ci yàlla lan kaw nii sama nekk la dallaa fa yàlla za sidqi di boroomu dëggu. amee naa siddiqiya te ci jàng alquran la ba am lool. sëñ Abdul Ahad yéen ñëpp dégg ngeen mu ni bëgg gi mu bëggoon alquran téye gi mu téye alquran mel na ni alquran it may na ko boppam lool. ndax am na ku ñëw fii xam naa turam, xam turu ndayam ak baayam, xam dëkk ba mu bawoo. bi mu ñëwee dafa jox sëriñ bi alquran, sëñ bi téye ko ba mu yàgg ne ko sa kaamil bi tubaarkàlla wow na, waaye fa farixan kasabtum ji ca sootul baqara moom la ñu fàttee sidda. koo xam ne da ngay téye kaamil xam la ca mangi waxuma ubbi de, da koo téye ci tënk loxoom rek ni ko kaamil bi tubaarkàlla mbind mi wow na rafet na, waaye fa farixan kasabtum ji ca sootul baqara dañ caa fàtte sidda wa. ah sëñ Abdoulaat ni wallaahi azim bañ ko ubbee noonu la demee. ànd nag jëmm moom sëñ Tuubaa jëmm ja di wane ni daa am cër. jëmm ja di wan sëñ bi xam naa daa am cër ci alxuraan. ñu ànd dëgmal genn kees jëmm ja ni ko ñu ngay jàng alxuraan ca kees gële nu jëm mu ngi may xeeñ. ngi jàng alxuraan ca kees gële ñu jëm mu ngi may xeeñ. sëñ bi ni ko waaw sootul baqara la sootu yaasin la xeeñ na ma. waaw kii dani ko ñu ngi jàng alxuraan ci kees gële ñuy dugg mu ngi may xeeñ. sëñ bi ni ko sootu yaasin la xeeñ na ma.
ñu dugg yem waajee jàng sootu yaasin kooku alxuraan kon may na ko léppam. bind na tam ci xalimaam moom sëñ Tuubaa ni saa su ma koy bind moom alxuraan wala ma koy jàng iblis day daw ndax jànguk ki ñu ko donnaloo boo ko teg jànguk ko simple attention ne alxuraan ni ñu koy jàngi bokkul de am na kook da koy jàng nag xaqa tilaawa dëgg jàng kooka mooy jàng alxuraan aaya ya di ko njëkkante di ko wax la ca lay njariñ ca ñoom am na ñu toll ci boobu maqaama nga xam ni aaya bee ñëw ni la yaa ngi may jàng waaye nangam ak nangam boo ci ñaanee yàlla defal la am na ñu toll ci boobu martaba loolooy indi tey nga gis koo xam ne alxuraanam ji da nga ko koy jox léegi mu jàng ko ci temps bu gàtt mu jaaxal la fekk na mu koy jàngi bokkut ak yow sëñ Mbàkke Madina mu baax mi daa nañu war a defar café bala ñuy noppi mu jàng kaamil ñooña seen alxuraan bokkut ak alxuraanu n'importe qui sëñ Tuubaa néeg bi mu nekkoon ci Ceyeen Jolof junniy kaamil la wàcce ci néeg bi moom dong junniy kaamil xam dañoo dem ba seen jëmm di alxuraan di dox loolu am na nitu yàlla bu mag bu ko seereel sëñ Tuubaa muy maam Xalifa Ñas bu Kawlax di doomi maam Abdoulaye Ñas mooy taawam nee na huwal jalalaani tafsirun li mansibikum misbaahu ilmin ka dawhi subhi lamaa'i damuy seere sëñ Tuubaa dani alxuraan dafa ne téere bu yàlla wàcce nekk tam jëmm ji mooy sëñ Tuubaa moo firi téere bi ñuy jàng sëñ bi dafa nekk alxuraan ji dox léppam di alxuraan moo tax na muy jànge alxuraan du bokk ak keneen nam koy jànge ndax saa bu tiimee aay dañ koy njëkkante bu den naan ko jàng ma bu den naan ko lii nekk ci man alxuraan dina fa àgg ak jaam bu ko jàpp te koo bàyyi te sellal ko ndax faaw mu àndaaleeg tadabbur li ñuy wax settantal yàlla nee na alxuraan su ma ko wàcce woon ci kaw ay montagne yi fett xar ngir ragal yàlla ngir xam wax ji li ci nekk law anzalna haza alqur'ana ala jabalin la ra'aytuhu xaasi'an mutasaddian min xasiyati llah wa tilka al amsal nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun loo xam suñ ko wàcce woon ci ay montagne yi xar ndax wax ji profondeur bi ci nekk ak maanaa yi sëñ Tuubaa dem na ba wax ni alxuraan yëkkati na ma man sëñ Tuubaa yëkkati goo xam ni képp ko bañati ma jiitu la alxuraan moo lay daaneel alxuraan yëkkati na ma man sëñ Tuubaa yëkkati goo xam ni képp ko bañati ma jiitu la alxuraan moo lay far daaneelal boppam rafa'anil qur'aanu raf'an xafada man sha'ahu taqaddumi fan xafada nee na moom alxuraan yàlla moomale na ma ko nee na may na ma ko jaay na ma ko ma jënd sarax na ma ko dénk na ma ko fil na ma ko tafsiral na ma ko sana ma ko moo tax alxuraan jaar naak fu ne sëñ bi muy dem di tukki ngànnaay yi mu yóbbaale yéen ñëpp xam ngeen ko nee na bi may tukki maa ngi ànd ak yàlla aku bi yenantoom ak alxuraan ak gaa yu baax yëpp fu muy dem alxuraan da koy wéttali boo demee ci xasida ak Nuuru Daarayni da nga dégg mu ne raamal kitaabu kawnahu ma'i bila tafaruqin wa umri xat qubila nee na téere sunu borom di alxuraan sàkku na ci yàlla ànd ak man sëñ Tuubaa te bi mu ñëwee ba ànd ak man nangootu la tàqalikook man dem na ba sëñ Tuubaa kawar gi da koy xaaj gi kawaram dafa amoon kawar gi dafa sëq mag ñi ko jegeñ nee nañu bu ma saa feeñal kawar gi dina agsi ci wagg yi waaye da koy xaaj gi nii jël kaamil teg ko fii takk ca kawar ga jël ñetti kaala woo ko sotti ca parfum bu ñuy wax zikki gerle moom lay sotti ci kaw boppam ba nga xam ne alxuraan la àndal fa mu jëm keroog bi mu bëggee dimbali doomam sëñ Abdul Ahad ci alxuraan kaala yooyee la rocc ba ca biir ndax booba fekk na sëñ Abdul Ahad sëriñ Saalihu sëriñ Shuaybu sëñ Abdou Samad mu sëñ Tuubaa ak sëñ Abdullahi Jaxate sëñ Amzatu jox na leen mbokkam mu tudd sëñ Alasaan Jaxate sëñ Alasaan Jaxate sëñ Jàmbaar Jaxate ko jur mbokkam la
keroog ba sëñ Amsatu Jaxate ñëwee ni sëñ Tuubaa sëñ jàmbaar Jaxate wàcc liggéey de ma ko doon sàkku si li ñaan sëñ bi ni ko waaye jàmbaara lu ma kat jàmbaara lu ma mu ne ko Mbàkke ku la jàmbaara lu ma manit waaye damaa gis ni doomam ji mooy jàngal sa njaboot ji alxuraan moo tax mu bëggoon sàkkul ko njéggal rek ak ñaan sëñ bi ni ko wax nga dëgg de sikkiwul kon demal xool lim fi bàyyi ci wërsëg ngeen jënd ci nangam ak nangam indil ma mu mel ni ak weexal te nga tibb suuf jox ma ñaanal ko mu tibb suuf yot sëñ bi ñaan ca ba doyal ni tëf ca suuf sa ni ko Hamsatu mu ni ko Mbàkke mu ni ko boo demee defal ko jàmbaar fa mu tëdd ca armeel ya sëñ Amsatu Jaxate ni ñokket di dem sëñ bi ni ko Hamsatu mu dellu wuyi ko mu ni ko kaay ma wax la mu ñëw sëñ bi ni ko boo ko defalee sama suuf si jàmbaar dina xam ni suufu Ahmadu tàbbi na ca armeel ya ñëw na ci moom sama ñaan ñëw na ci moom ñu ne alhamdulilah bam ne ñokket di dem sëñ bi dellu ëyyi ko mu ñëwaat mu ni ko kaay ma wax la boo demee defal ko ñaan googu ma la jox waxuma la jàmbaar waaye ku tëdd ca armeel ca wetu jàmbaar dina xam ne sama ñaan tàbbi na ci ñoom mu jugaat di dem sëñ bi ëyyi ko ñetteel bi yoon mu ñëw mu ni ko waxuma la jàmbaar waxuma la ñu tëdd ca wetam waaye ba àddunay tukki ku tëddati ci bàmmeel boobu dina xam ne sama ñaan tàbbi na fa sëñ jàmbaar moom moo jur sëñ Alsaan Jaxate sëñ Alsaan Jaxate kon mbokkum sëñ Amsatu la sëñ Amsatu nag moom la féetale woon doomi sëñ Tuubaa yi mu leen di jàngal alxuraan sëñ Alsaan di def su bindee alxuraan su joxee sëñ Saaliwu day gaaw mokkal tari sëriñ Suhaybu day gaaw mokkal tari sëñ Abdou Samad day gaaw mokkal tari sëñ Abdoulaye Jaxate day gaaw mokkal tari sëñ Abdul Ahad lu mu jàng léegi fàtte ko léegi du mën a jàpp dara mbir mi jaaxal sëñ Amsatu Jaxate biñ ko waxee mu ni kon naa ko waxi sëñ Tuubaa ba mu ñëwee wax ko sëriñ bi sëñ bi ni ko kon bu ëllëgee àndal ak moom nga ñëw ma dimbali ko mu xëy suba teel ànd ak sëñ Abdul Ahad yóbbul ko sëñ bi ba mu ñëwee sëñ bi ni ko ñëw ngéena mu ne waaw sëñ bi ni ko demal jël satala gi nga sottil ko ndox wan ko mu jàpp bu jàppoo ba noppi ngeen ànd ñëw sëñ Amsatu Jaxate jël satalas ndox ca jox ko sëñ Abdul Ahad sottil ko mu jàpp ba mu jàppoo ba àggal ñu ànd tàbbi ci kees gi sëñ bi jël kaamilu boppam ñu ngi nuyu monsieur le maire Maguette Mbaye jërëjëf monsieur le maire ñu ngi lay ziar jërëjëf monsieur le maire Maguette Mbaye sëñ bi ni ko jàpp naa mu ni ko waaw mu ni ko ànd leen ñëw sëñ Amsatu jàpp ci loxol sëñ Abdul Ahad ànd ak moom tàbbi ci keesu sëñ bi xëcc kaamilu boppam ni sëñ Abdul Ahad jàppal ba mu dër ak sa yaari yoxo sëñ Abdul Ahad nee na ma ni nekk ci kaamil bi téye nee na sëñ bi ni jàkk xool ma ni ma tee ngaa góorgóorlu mokkal waxi sa borom boo ko defee ma dimbali la àdduna ak àllaaxira sëñ Abdul Ahad nee na ma ni ko bëgg naa ko nee na sëñ bi ni ma ŋaal ma ŋaa mu ni fa innama yasarnaahu bi lisaanika wax jooju yàlla waxoon yenant bi ni ko dinañ yombal wax ji ci sa làmmiñ moom la sëñ Tuubaa waxaat muy waxi alxuraan ni ko ŋaal sëñ Abdul Ahad ŋaa sëñ bi tifli ca ni ko tëf ca biir gémmiñam ka ba mu tiflee ni ko wannal mu jàll mu wann mu ni ko dinaa la dimbali nga mokkal ko ci lu gaaw ni jàkk xool ko ni ko soo ko mokkalee ba bindal ma ko dinaa leen neexale dinaa ñëw tëdd si Tuubaa dégg ko mu ni ko waaw mu ni ko gaawal mokkal ko daal di def nii loxoom bu tedd ba rocci kaala ga ca biir Sëñ Tuubaa ñetti kaala la daan kaala woo waaye ba ca biir dend ak kawar ga booba la xëcc ca biir xëcc ko nii jox ko soxna Fat Sila Libaas ni ko boo demee nañ ko wàññil ba mu tolloog moom mbubb mu koy sol di jàng ba xam
boo demee nañ ko defal mbubb mu koy sol di jàng ba xam ak sa sëñ bi Mbàkke Balla Mbàkke sëriñ Ismaayla Mbàkke mu Cheikh Mouhamadoul Mourtada jërëjëf Mbàkke Balla Isa jërëjëf Mbàkke ngi ziyaare sëñ Ismaayla Mbàkke mu Cheikh Mouhamadoul Mourtada jërëjëf Mbàkke Balla Mbàkke ñu ngi tuub bu baax ñu ngi tuub ci toogin wi nag waaw jërëjëf Mbàkke ñu ngi ziyaare sëñ Ismaayla mu Cheikh Mouhamadoul Mourtada waaw jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke ah lii de tawfeex dëgg la moom waaw alhamdulilah rek wey juróom kenn la wey juróom kenn la Cheikh Mouhamadoul Mourtada kenn la waaw wala ngaa xam liggéeyam rek nga dox waaw mooy kilifa jataay bi kay waaw sëñ Ismaïla mooy kilifa jataay bi waaw ñi fi teew ñëpp sa njaboot lan waaw sa njabootu bopp rek a fi nekk waaw kay ñu ngi lay tuubal toogin wi jataay bee ko laaj daroori ya la waaye sa maam sëñ Tuubaa dañuy wakkun la da cheikhi ka mayitin wudia bayna yaday xaasilihi tantafia ba nekkee sa kanamu sëriñ na nga mel ni néew bu ñuy sànq doo wëlbati sa bopp doo def dara da ngay bàyyee sa bopp da ngaa joxe sa bopp te bu fekkee li ci baraade bi dëgg la li ci kaas yi di dëgg te nun sëñ Tuubaa rek nag la ñu gëm sa maam waaw sa wéyjur wi li mu liggéeyal islaam mooy li may wax ni bis pénc bu ñu fa taxawee du yées kenn ci l'islam sëñ Mourtada impossible ndax li mu liggéeyal islam ndax man nag dem naa Italie gis la mu def dem naa France gis la mu fa def dem naa Allemagne gis la mu fa def dem naa Hollande dem naa Belgique dem naa États-Unis dem naa Maroc dem naa Côte d'Ivoire dem naa Mali dëkk yi nga dem yépp foo ci dem gis la mu fa def muy ay kër yi sëñ Tuubaa yu yaatu te boo ko mësee wax mu ni waaw këru l'islam rek mu gën a yaatu ndey waaw këru l'islam rek ñëpp bokk ci rek l'islam waaw li mu tuubal ci aw nit ma xam ko li mu defar ci ay néegi yàlla li mu defar ci ay bërëb yu ñuy jànge lim fi bàyyi ci wërsëg ñi lépp waqfun lillaay joxe naa ko yàlla moo tax ma ni bis penc du fa yées kenn Cheikh Mouhamadoul Mourtada Pontevico boo fa demee Italie foofa rek la daan ñëw di matal julli du wàññi ndax da ko jàppe woon comme këru boppam ndax bëggum bëgg Pontevico waaw ca Italie Zingoña mooy kër ga mu njëkk a taxawal Italie dem naa ba fu ñuy wax Folozzoda ca Bremen ca Allemagne këru sëñ Tuubaa gam fa joxe alalam na ci joxe dem naa ba dëkk bu ñuy wax Cincinnati Ohio ci États-Unis nga xam dafa fekk ñuy jaay kër gi ñu ni ko ëpp loo fay yaa ko moom américains yi di ko xëccoo mën nañ ma ko saytul ñaata la ma fay ko ndax ñu jox ko l'islam tey gis naa ñu fay mokkale alxuraan te juddoo fa waaw liggéey bi mu liggéey waaw nu ngi ñaan ngeen àggaleel ko jéegoom yooyu yëpp ci fan wu gudd ak ngërëmu sëñ Tuubaa jërëjëf Mbàkke bég nañu lool sëñ Mourtada moom bokk na ci moom laa njëkk a nuyu ci doomi sëñ Tuubaa 1981 waaw booba da daan ñëw Géejawaay kër sëñ Mbusoobe waaw sëñ Mbusoobe ca notaire waaw moom laa njëkk a nuyu ndax Géejawaay dañu amoon néegu yàlla bu ñuy wax masjidul aqsa moom moo ko tudd ca Baay Laay waaw góor gu ñuy wax góor gi Keer Safaal moo ko joxoon terrain bi sëñ Abdoulaat la ko jox sëñ Abdoulaat ni ko nag man soxlawuma sama këru bopp néegu yàllaa ma gënal dañ ko def néegu yàlla daal fa yebal sëñ Mourtada mu ñëw fa dinu taxaw waaw kooku kenn amul fayam ci lislaam li mu liggéey tur yi rek wane na ko Seydina Ismaïla ni mu bëggee yenantu yi nga xam ni bëgg njabootu islam da nga fekk njabootam luy wane ni islam la doon dund ay Ismaïla ak Yanquba ak Zulkifli Ilyasin Mahruful Karqi ak Noox Yanquba ila maliki wajja yaayoon na lu mel noonu. salaamaaleykum mbooloo noo ngi jégalu bu baax di siyaare leeru sëñ Mourtada kii fi teew di ñaan yàlla suñu borom yàlla gën a yàggal ab taxawaayam bu baax a baax a baax a baax sëñ Mourtada yàlla dimbali ko doom jum am rek yaaram nga noo ngi leen di siyaare bu baax
kër mbir dañ di ay jullit di ay murid saadix bu ko defee xam naa ne ngeen doon ñoo xam ne sëñ Ablaye mi dong ngeen sopp waaye fi mu toll woon ci alquran nag bëgg naa ñu ñëw teral ko ngir jëmmi alquran dañoo topp waxtaan wi rek waaye déglu gi ak di ñëw fii teral ko wàññiwul dara kon ñoo ngi ñaan yàlla su borom ñi bëgg alquran te bëgg sëñ Bamba te sëñ Bamba léppam di alquran ñu ñëw andil ko addiyee sëñ Bamba ngir jëmmi alquran nag laa wax bàyyi ñu kenn ñëw leen bisimilah ñëw leen jox ko addiyee alquran waaw bisimilah ñëw leen jox ko addiyee alquran bisimilah ñëw leen jox ko addiyee alquran bisimilah wajal maqaami maqaam almurtada nasin fi xidmatin wa kahasani la sinaran wajal maqaami maqaam almurtada nasin fi xidmatin wa kahasani la sinaran anta alkarimu aljawadu almurtada xulaqan julli binasrika inni yawma suasan صلى عليك بتهليم يسعدني من الابتسام عليك يوم أكرمني بسم الله ñëw leen bu ko defee ngeen wéyal mu wéyal bisimilah bisimilah. jërëjëf sëñ Murtada jar na ko waaw moom mission sëñ Touba ko leeral dafa am ci biir kër sëñ Touba ku tuddoon Mayib defe naa ñu miin kokki miin nañu tur yu mel noonu ñun ñi askanoo kokki miin nañu Mayib ak ay nguraak yu demee noonu miin nañ ko ñu am na ku tuddoon Mayib ci kër sëñ bi lii sëñ Murtada ko nettali nee na bi may tuut tànk dafa am ku tudd Mayib ci biir kër sëñ bi nee na sëñ bi soppi tur wa ndax sëñ bi bëggul woon tur wu ceddowe mu ne nañ ko soppi Habibullahi te bàyyi Mayib mais sëñ bi ni ci tudd Mayib soppi nañ ko Habib nañ koy woowee Habib sëñ Murtada nee na booba at yu néew laa am ma ñëw ba ci sëñ bi ni ko damaa bëgg nga soppil ma man tam sama tur comme ni nga ko defale Mayib man tam nga tudde ma beneen tur bu ma dàqal sëñ bi ni ko looy wax nii yow ma tudde la Muhammadu Rasulullah yaa dàq ñëpp tur Muhammadu Rasulullah laa la tuddee waaw dégg nga ko mu ne waaw nee na sëñ Murtada nee na bi mu jugee di dem sëñ bi daal ni cay sama doom ji fi ñëwoon bëggoon ma soppi turam te ma tudde ko ngën gi mindeef day jamono ngi ñëw ku gudd tànk lay doon ci penko bi di ma tasaareel islam ku gudd tànk lay doon di ma tasaareel islam def na ko nag na ko tasaare na ko ci fépp waaw tey weeru gàmm la gane àdduna moom sëñ Murtada sëñ Ndaam Abdourahman Lo moo ci dolli al Murtada ji waaye Muhammad Rasulullah li ko sëñ bi tudde moo ci dolli al Murtada ku ñu gërëm sëñ Ndaam Abdourahman nga xam ni fanweeri gàtt ak ñett la ko lewetalal di ko séntu sëñ Ndaam noonu la séntoo sëñ Murtada waaw noonu la ko teeroo waaw yàlla nañ ko yàlla fayal waaye maa ngi doon wax alxuraan ni ko sëñ bi bëggee ba doomam ju nekk mu taxaw ci nga mokkal waxi borom bi keroog bañ ñee ko sëñ Abdul Ahad lu mu jàng da koy fàtte sëñ bi ni nañ ko waajal mu ñëw sëñ Amsatu Jaxate sottil ko ndox mu jàpp ba noppi sëñ bi ànd ak moom tàbbi ci biir kees gi sëñ Tuubaa jël kaamilu boppam jox sëñ Abdul Ahad ni ko téyel ba mu dër ak sa yaari yoxo mu téye sëñ bi def nii kaala ga ca biir rocci ko jox ko soxna Fat Silla Libaas ni ko nañ ko defal mbubb mu tolloog moom mu koy sol di jàng ba xam ni ko ŋaal mu ŋaa mu ni fa innama yasarnaahu bi lisaanika daal di cee dif sëñ Abdul Ahad jàllale mu ne ko kon téere bàngoog na nga ko fas yéenee mokkal soo ko mokkalee dinaa leen béggale ñëw tëdd si Tuubaa sëñ Abdul Ahad ñëw ca ëllëg sa nee nañu bindal ko mbind laata midi jot mu ni mokkal naa nañu indi leneen sëñ Abdul Ahad jóge na ca nee na ca laa jóge su ma toogoon ci jataay nit romb ma nuyu ma wax ma dëkkam wax ma turam ak santam nit defaat noonu ba muy téeméeri nit ci bis bi su ma toogoon ba déwén du ma fàtte kenn turam ak santam ak dëkk ba mu jóge woon te defe naa sëñ Abdul Ahad ñi ko fekkee ñépp xam nañ bu daan def discours alxuraan da ngay xam ni dañ koo dimbali ci alxuraan fu ko neex lay jële ci léeg-léeg sax mu jël aaya bu nekk ca Ankabut tontoo ko bu ca Soxoraaw jël ba ca Namli tontoo ko ba ca Baqara loolu mooy alxuraan joo xam ni dañ ko cee dimbali sëñ beet li lay xamal ni dafa moom alxuraan da koo bind jëf ko mallakanil qur'aana tamlikan yaduum
bi annani xillun wa hibbun wa xadim nee na yàlla moom loo na ma alquran ja téeréem ba gis nga sax alquran na da koo man suubal parce que xam na ni loola lañ ko moom loo mooy maf'ulun bihi ja moom lañ ko moom loo mu ni mal lëkk nii da koo sidda moom loo na ma alqur'ana alquran lu tax ñu moom loola ko mu ni bi am na nii xillun wa hibbun wa xadim parce que maay xarit di soppe di liggéeykatu yenant bi tam moom gi tam nag tam lii kan yaddu moom guy sax la dellu ni malakanil kitaaba rabbul alamin wa qaadahu liyal aminu wal amin yàlla mi moom alquran wàcce ko tamit ay waxam moomale na ma ko jox na ndigal yanant bi mu jox ma ko jox na ndigal jibril mu wàccel ma ko jox ma ko foofu la jaar ak alquranul karim jël na ko tam may ko mindeef ca gànnaar la defe loolu muy miracle bu rëy alquran ni mu toll mu sol ko nit ci ñetti fan la ko may muy sëñ Mouhamadou Fall ad-Daymaani mu nga dëkk ca gànnaar man mi dem naa ba foofa def fa conférence Mouhamadou Fall dafa bokk ci giir boo xam ni képp ku mënul alquran dañ lay xeeb duñ la yëgal seen xew duñ la may soxna da ngay mel ni jaam ci seen biir ndax ñoom seen ndono mooy alquran mu ni nag man ma bokk ci askan woowu sama mbokk yépp mën alquran man mënuma ko ndax jàngiwu ma woon sama baaye ma tooñ la ma jotoon a xamus néew dama koy fàtte mais nag sama ñaari moroom dem di seeti sëñ bi ma ànd ak ñoom ku ne di yóbbu ay soxlaam ma ne man su ma demee ci sëñ bi dama koy wax mu may ma alxuraan bi ñu àggee ñëw sëñ bi laaj ñaar ñi lu ngeen bëggoon ñu ne ko dañoo amoon ay bor yu bari bëggoon kun dim ñu fay ko sëñ bi jox leen ni ko yow loo bëgg mu ne ko man alxuraan laa bëgg nga may ma ko sëñ bi ni ko doo wut li sa moroom yi wut rek mu ne ñoom xaalis dañuy wut man waxi borom bi lay wut te xam naa ne yow la yàlla doon loo yenant bi koo ko bëgg a may man nga koo may ma alxuraan sëñ bi ni ko da ngaa fekk weeru koor di ma nuyu kon da ngay toog ba ñu korite nga ñëw dinaa la may alxuraan incha allah bañ demee ba kori nee na sëñ bi génn ci xayma gi bis rek séen ko ni ko yaa doon ñaan alxuraan mu ne waaw mu ne ko ñëwal nu may la ko sëñ Mouhamadou Fall ñëw sëñ bi jël loxoom bu tedd ba teg ko ca bopp ba ni ko jàngal alxuraan mu commencé alif lam mim zalikal kitab ba alaay jiddoo maa yunfiqoon ci sootu Tawba muy ñaar fukki isib sëñ bi ni ko may naa la ñaar fukki isib bu ëllëgee nga dellu si mu ñëw yoonu ñaareel wax sëñ bi tifliwaat ca bopp ba ni ko jàngal mu commencé innama sabilu ba walla ya'lamu ma tasna'un ca Ankabut muy yeneen ñaar fukki isib sëñ bi ni ko may naa la ñeen fukki isib mu des ci ñaar fukk bu ëllëgee ñu mottali ko mu ñëw ñetteel bi fan sëñ bi tifli ko ni ko jàngal alquran mu commencé wala tujaadiloo ahlal kitaab ba minal jinnati wan naas sëñ bi ni ko yaa Muhammad Baal ataytuka alqur'ana taaliman wa tahfizan wa tilawatan wa tajwidan wa tafsiran yow Muhammad Fall may naa la alquran ci mokkal ci jàng ci tari ci mën koo firi ci mën koo neexal alquran a ngoog dee ko wàcce ñetti fan yu jot naar yépp a maase woon ni moo gën a mën alquran ci gànnaar ndax ni ko sëñ bi sole te wax na ni bi ko sëñ bi ne jàngal alquran daa mel ni aaya yi dañ ko doon njëkkante ngir mu jàng leen loolu boo demee ci sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nettali na ko boo demee ci sëñ Basiiru doomam nettali na ko kon kuy mayee noonu alquran loo moomul tam mënoo koo nangu te sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang borom kër ñang nga xam ni ci ñi gën a kawe maqaama ci yàlla ci la bokk ci ñu toppoon sëñ Tuubaa dégg ngeen sëñ Ibrahima Diop al-Mashari ba mu koy woyal mu ni ni'mal imaamu imaamul muslimina ma'an Ahmadou Fa Jama man ka shamsi xad zahara al aalimul aamilul aali maratibuhu nuurul muridina man abqa lahum wazara àgg na ci ni sax ku sëtu ci maam maaram moo la gën a garaaw ay mbir ci yàlla xad faaqa jumlata awlaadil fata maaram mu ne waaye xayral xadimi lazi ëhlal ola bahara ba mu des sëñ Tuubaa kooku kenn amul foo koy jaar keroog bi ko sëñ bi ne jébbalul dani ko xam-xam bi ma amee fii ba Màkka nanguwuma ko ma dàq jàng yi ci téere yi xam naa bu dee jaamu yàlla tam fii laay toog ci suuf bu malaaka yi déyantee ca baytul mahmur ma toog ci suuf di leen dégg te jaamu yàllaa ma jox boobu martaba
sëñ bi ni ko toog ci suuf di dégg ndéey malaayka amul solo fexe ba bokk ci ndéey moo ko ëpp solo boo jébbuloo ma boole la ca ndéey bala ñoo déyantee ti tàggu la Ahmadou Fa Jama mu ni ko Mbàkke mu ni ko nit bu suuree xam-xam bi nga wax dëgg la waaye nit bu suuree ci ñam woo xam ni bëggoo mu suur ca nga bëgg koo reggal ci weneen ñam nooy def ak moom mu ni ko laaj naa la ko sëñ bi ni ko da ngay fexe wut lu ko tekki wala lu ko wàcculoo bala nekkoon ca moom deñ nga sol ko la nga bëgg noonu laa bëgg a def ak yow ne ko bu julli jotee nga dem jiite mu taxaw ci kanam ci aalim bu tol noonu sëñ bi rocci faatiya mënatul a jàng faatiya xamatul dara ci alxuraan sëñ bi di ko seetlu rek mu ñëw ni ko li nga jëlee ci man da nga koo moom kon nangu naa ne yaa moom yëf yi damay jébbalu sëñ bi muuñ ni ko ndax dama lay cuus am dama lay tas takk la ndax dama lay delloo li nga yoroon feccalil la ko wala ndax dama lay dindi ba nga set ma sol la li ma bëgg mu ne ko tas ma takk ma yulli ma ba ma set nga door maa sol Mbàkke sëñ Ahmadou Fa Jama moo jur sëñ dëkk ñang jur sëñ sëñ Moodu Xari ñang ay doomam lañu ak ka ñuy wax sëriñ ñang mu tudde ko sëñ Mbàkke Busu nga xam doomam yëpp ay borom wilaaya lañu waaye foofu la sëñ bi jaar ak moom kon alquran dafa nekk ndonol sëriñ bi léegi nag képp kuy murit te ni murit nga te bëgg sag murit wér sëñ bi nee na lim la digal mooy saa boo xëyee loo xat-xat na nga jàng alquran kon erreur bi gën a kawe murit di ko def mooy xëy jàngoo alxuraan ah ndigalu sëñ Tuubaa la de ndigal kullu muridin bi yaluusu fal yudim mooy lan saxal fal yudim tilaawatan li xayri zikrin xadru sim yépp baax na waaye bii moom ndigalu sëñ bi la li ci des yépp yaay dem di def rek waaye li mu la digal moom nee na kuy murit bu ni ci man la aju bu dee aju gi bëgg na mu nekk dëgg fi man saa bu xëyee saxal naa ko ci alxuraan wax na tam moom sëñ Tuubaa koo xam ni su ma duggoon ci tool di tob bi di nga ma jile su ma tobbee nga ji xëyal ma ci alxuraan gontal ma ci alxuraan waxoon na tam képp ku nangoo toog Tuubaa di ma jàngaleel alxuraan waxi borom bii dinaa la téyel sa lépp doo sonn adduna doo sonn alaxira waaye képp ku dem wan ginnaaw jàngale alxuraan mii di xëccoo poñeti adduna yii dinaa la def nga mel ni naaru ganaar loo soxla da nga koy wëri loolu waxi sëñ Tuubaa la ku ñuy tudd sëñ Tuubaa tam ne doom la ci moom fexe na ba nga mokkal alxuraan bind téere bi ñii ci ginnaawam lañ ko bind yot sëñ Moodu Moustapha ñii ci nekkam lañ ko bind yot ko ñoom ñëpp bind kaamil bi sëriñ Saaliwu bi mu bind kaamilam ba toll ci aaya wa ma muhammadun illa rasulun xat xalat min xablihi rusulu ca sootul baqara ca sootu ali imran aaya 144 ca la ñee ko sëñ Tuubaa wàcc na liggéey sëñ Saaliwu wax daana wax kuy jàngate ali imran boo tollee fii maa ngi koy yëg ndax ci lañ ma tàggee sëñ Tuubaa booba mu ngi koy bindal sëñ bi doomam yépp bind kaamil yit ko doom ju góor doom ju jigéen ñëpp bind kaamil sëtam yi ngay gis lu ñu xat-xat bu ñu xëyee jàng kaamil bi ñenn ñi ñetti isib ñenn ñi fukk ak juróom ñenn ñi fukk ak ñaar ñenn ñi fukk ñenn ñi ñaar fukk ñenn kaamil bépp weeru koor tam bu nuyoo bërëb bu ñuy jaamoo yàlla ci tuubaak dëkk yi tuubaa aju ci moom da nga fekk nuy naafila kaamil bépp te gone yu tuutee koy def defe naa loolu moom moomee la alxuraan leer na ci moom it la ñu mës a gis ku taxawal daaray alxuraan joo xam ni 1913 la doon ca njaareem ba fii may wax ak yow jot juróomi kaamil mës ta dakk nee na ngeen ci góorgóorlu saa su ngeen ko noppee def sunu borom lem dend bi lii rek la leen duse nee na am na ku nekk ca tugal di am teraanga mu ngi koy jiiñ liggéeyam fekk sama kaamil bii ma leen di jàngaloo moo koy fàggul pël ba ca jur ga di sàmm sama kaamil bii ko may jàmmam bu ko xamee bu ko xamul tànn ñaar fukki nit ak juróom ñu ko doy ci alxuraan boole ci sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Fàllu ak jëmmi boppam ñuy ñaar fukki ak juróom ñett mu ne bu ma dakkati bis ni ki tey yàlla moo wax naa ko rëdi maam Cheikh Ibra Fall na ko sàkket nga xam ni fa mu rëdi fa la ñuy jànge kaamil bi mu ni maam Cheikh Ibra Fall la yàlla digal na ko sàkketal boppam maam Cheikh Ibra Fall la ko sàkket ñu fay jàng alxuraan bis bu jot juróomi kaamil nee na ku wàcc ci liggéey nañ ko wuutale keneen waaye bu mu dakkati dëkk yépp mën nga faa demit waaye bu ñu laajee fu daaray kaamil nekk sa xel dem Touba sëñ Abdoulaye ko fa defar daaray kaamil fa la tëdd sax nga xam ni alxuraan rek Touba moom
xawma fan waaye moom fu ñuy yëkkatee alxuraan la ba faaw ak fu ñu koy jàngee ba faaw taalibe sëñ Tuubaa bu dëggal tam saytaane waru koo man ba muy sàggane jàng alxuraan ci dara kon nañ ko def sunu waruwaay saa bu nu xëyatee nekk ci bu nu gontee nekk man de mus naa ci sax ku koy jàng taxoo ak moom loo ñaan mu nekk loolu mus naa ko man waaw mus naa ko man damay gis léeg-léeg li may bëgg nii nit a koy indi du ma ko sax wuti ci te loolu wóor na ma ni taxoo alxuraan donc moo la koy may bu fekkee bis bu jot yaa ngi koy jàng rek boo seetloo looy xalaat wala nga bëgg ko nit la koy defal kon nañu taxoo alxuraan ndigalu sëñ Tuubaa la di ko jàng guddeeg bëccëg góor-góorlu tam ci sunu njaboot nu jàng ko ñu taxaw njaboot gi ñu man alxuraan ndax dérive yii di commencé am ci réew mi yu bon yii ah war nañu jëlaat sunu matuwaay de toppatoo njaboot gi te gaaw dimbali leen parce que saay baa ngi ci dëkk bi wala saay si ñu ngi ci dëkk bi bu kenn xeeb dara ci yiw ak tuyaaba waaye bu kenn xeeb dara ci lu bon ci war koo bàyyi saytaane yaa ngi ci dëkk bi te léeg-léeg ñu gis xale bu am avenir war a dem bëgg alxuraan bëgg diine bëgg xasaa yi di ko sellal ñu fexe ba récupérer ko nax ko ci ndaw lañ koy naxe xam nga ne xale boo xam ne di nga dund ba am 30 ans mësoo téye 50 000 francs ñu xëy di la jox ay 3 millions ki 4 millions xëy di la may ay billets ngay omra jeeg di la jox ay 4-4 soo dee xale bu bëgg àdduna nga amagoo tarbiya defarguñ ci yow dara luy tax nga xam li nga war a nekk ak li nga war ta nekk mën nañ la dévier kon nañu saytu njaboot gi yar leen te jàngal leen seen diine ndax am na lool ku xam du ko def yu bari yi am dérive yi ñàkk a xam la rek nit ñi jànguñu te it li sëñ bi bëgg ci ñun mooy nu jàng parce que tamit toog di jàng rek yuuxu nii baax na de waaye xam li sëñ bi bëgg dara gënu ko di farata fas yéene teg sunu tànk ci li sëriñ bi bëgg fas yéene cee teg sunu tànki njaboot ndax léegi internet ubbeeku na li yàq sa biir néeg lay yàq sa njaboot te doo ci man dara loolu nag bu fekkee defoo dara ci sa njaboot ba seen bopp dëgër lu ñëw dina leen yóbbuwaale tam bon gi fi mu ne yaatu na te léegi kat fa nga ko dul xalaate lay nekk da nga doon wax lu bon duma ko gis mukk ci bërëb yu baax yi waaye léegi fa la ëppee kon nag jub jot na jàngal sunu njaboot jot na yar sunu njaboot jot na tàggat leen ci waxi borom bi ñu xam ko xamal leen bu baax ñooy ñan ak seen donoog fi ñu bokk loolu gor da koy xam gor day xam man maay kan gor day xam man fan laa bokk su ma defoon lu bon àdduna dégg ko lan la may jural loolu gor da koy xalaat nit ku am lu muy jomb day xalaat loolu moo man buñ ma déggoon ci lu ñaaw lu mel nii moo lu may jural moo ñi ma soppoon moo fi ma tegoon sama tànk moo ñi ma nawoon ngir sëñ Tuubaa moo ba ëllëgee la may wax sëriñ bi waaw loolu nañ koy bàyyi xel bu baax ko ne góor-góorlu sa kem kàttan te ñu sagal sëñ Muntaxa ndax yoon wi lu tuuti lu ko laal ñu laax ci ñépp tooñ dañu sagal sëñ Muntaxa gor su baax sii jullit xàqan bii murit saadix bii làq ngërëmu maamam am ngërëmu baayam yeeg magam yépp soññu ñépp ni ku dox ma dox ku doxul ma dox damay dox jiituñ ci kanam soññu ñépp loolu war nañu rus di tàbbi ci loo xam ni ku la ci dégg xeet la dañu góorgóorlu yaraat njaboot gi ci jàngal leen réew boo leen yanul jàngal leen dérive yi bari Sénégal dérive yi ëpp ñàkk a xam rek xalaatkat bu ñuy wax Victor Hugo moo waxoon ni construisez les écoles et les universités pour fermer les prisons nit bu fekkee yar nga ko jàngal ko du def ay njuumte yu ñu koy tëjee kaso boo bëggee tëj kaso yi rek yaral nit ñi jàngal leen ñun nag yar bi moo commencé dem nañu tarbiya suñu njaboot gi ci waxin ci jëfin ci ñi àndal ñu xam ko ak fi ñuy dugg ndax kat nit mën naa ñëw ci daayira bi rek solu rek habillé boppam fekk bu guddee ngi toj réew mi waay nit mën naa ñëw habillé wu dóor yéreem yu jekk boo ko gisee ni murit saadix baa ngoo fekk bu guddee ba ñépp ne tekk mu ngi toj dëkk bi kon nag dañu bàyyi xel ci loolu ñu récupérer xale yi di leen jàngal surtout daayira yi dañ leen yar ci seen diine yar leen ci njub wax leen li sëñ bi bëgg lan la sëñ bi jàngale ñu fas yéene cee màgg ba ñu am yu ñuy seexlu xam ñu war a àndal am nit ñoo xam ne jëriñoo àndal
sëñ Tuubaa waxul ne bu leen wut àndandoo waaye dañu koo tànnloo falaatu saaxib in arata suxba za safahin aw xasadin aw raxba bu ngeen di wut xarit bu leen ànd ak ko yenu àdduna àdduna lañ lay naxe rek luxe rek lanay luxe lanay ay teraangay àdduna xanaa Jean-Paul sax am na ko lan mooy teraangay àdduna njubay yëf yi njub buñ la robee sa bàmmeel ñépp ñibbi nga mën a nelaw am fa tuyaaba joo fay desal looloo yëf yi fas yéene am ngërëmu sëñ Tuubaa looloo yëf yi waaye ay teraangay àdduna ak oto yu rafet ak ay kër loolooy lan Jean-Paul sax am na ko bu leen kenn góndi ci yooyu yëpp day jeex fi lañ koy bàyyi njub képpay dem ci biir bàmmeel sëñ Abdul Xaadir noonu na kaw suuf bari na coow waaye biir suuf dëgg fay dox ku sàggan nag bañ tàbbal la ci biir suuf te yóbbuwoo dëgg di nga réccu lu doon juddoo te am na yooyu ku ci nekk doo gis sëñ Tuubaa ëllëg de ndax sëñ Tuubaa nee na àdduna moom koo fi bëgg a gis soo amee fulla ak farlu di ci xëy di ci gontu bis dina ñëw ngeen gise ak lu mu rëy rëy maqaama fi ne su ma bëggoon a gis Jomaay Fay mooy président réew mi waaye su fekkee saa su ma xëyee di dox di wut bindi audience di dugg di fëgg bureau ministère yi dina am bis mu ne ma Ablaye kaay ma recevoir la waaye fële loolu amu fa fële moom kullu xisbin bimaa ladayhim farixoon ña bokkoon lu ñuy dund képp ay daje sëñ Tuubaa nee na fii moom koo bëgg a gis-gis ko waaye ëllëg yowmal xiyaam ñi bokkoon lu ñuy dund ñooy gisante xam nga doo nekk ma premier étage nit nekk ca 7e gratte-ciel ngaa anamu du ngeen gisante te am na yenn njuumte yoo xam ne ku ci tàbbi bu ñu lay duma ëllëg ka ngay yaakaar mu dimbali la nga dul gis ba mu lay dimbali ngeen dul bokk fu ngeen di nekk kon nañu góorgóorlu ci sunu bopp góorgóorlu ci sunu njub góorgóorlu ci sunu njaboot parce que am nañ ci responsabilité ndax fi mu ne sa doom xamoo fi muy dugg ak yi muy àndal te réew mi yàqu na kat te yenn yee feeñ rek te xale yaa ngi dox rek te réseau yi ubbeeku na te mënoo xool xale yu guddi fi ñuy dugg ak la ñuy seetaan kon nag lii war mooy yar njaboot gi ci jàngal leen seen diine wan leen seen moomeel ak li ñu moomul yàlla bu yenn yi xew tubaab ya xew fii ñu ngi koy commencé de man li ma gis ci réewi tubaab keroog bi ma njëkkee gis góor ak góor di fóonante sama bët tege ci Allemagne la ko ma France ma wàcc ci benn saxaar seen leen nii ma ne subhanallah li am na léegi bu ñu demee ba léegi yooyu di bëgg a am suñu réew mi war nañoo jug tiit waaw kon nañu yaraat jaboot gi